d'hygiène. léegi nag yow yaa nekk docteur aussi ah. waaw docteur am na ñu fi nekk ARAFAT waaw. bëggoon nañu loolu parce que ba tey suba suñu programme moo am mais comme dafa am benn kii bu gannaaw ba loolu weesoo ñu ngi jëm di santaat suñu borom mais ñu fekk ñaan yëpp am na ñu àggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin quant à kii ñun li ñu xamante ni moom lañ ciy xaar ci ñun muy service d'hygiène nañ ko waxee woon ci CND te ñu koy waxee à chaque fois suñu ñëwee nekk ci gannaaw service bi ñu jox ñu benn ñu jox ñu gis yàlla def nañu tam à chaque fois que ñu jox liste bi ñuy jox bañ fay jógee daañu ko assuré lépp ba mu pare ñu doog a delluwaat ñu doog a ñun nag xamuñu ci ñun dañuy ñëw rek ci comité bi wala mara bi ñu jox benn liste boole ñoom itam ñu accompagner ñu dem quant à produit bi comme ci budget bi comme ni ko préfet waxee c'est vrai que ni defuñu quantité bi mais defuñu kii mais dañoo def quantité yi comme am nañ quantité yi te it produit yi dafa nekk loo xamante ni prix fixe mais nag li nga xamante ni mooy gën a néew ci prix bu dee désinsectant ci gën a néew ci prix bi 7500 bon donc mu ne maa xam bu dee désinfectant bi ci gën a néew 15000 francs lay jël désinsectisant mën na dem ba am na yoo xam ne 60000 francs lay jël foofu du soxla lu dul bon du ma di soxla lu dul mais nag maanaam bi nga gën a néew daal bu ñu ko amee baax na bi nga xamante ni mu ci gën a néew ci suñu ko amee mën naa li ñu bëgg a def nañ ko def 17500 moom la ñu ciy def loolu waa mairie yi collectivité locale ñoom li nga xamante ni mooy ñoom ñoom la ko ñoom lañ ko fas parce que même état boo waxee danaan collectivité locale dañuy wax ñu def ko ñoom la wax ñu def ñu ko ñoom la wax mais nag man toujours li may wax mooy que ni à terme dana utiliser samay moyens utiliser mes contacts utiliser samay connaissances ba bu ma ci man incha allah nañu te ñu ngi sant yàlla parce que boobu ba léegi itam chaque année yàlla dañu jàppale ba bi ñu ci bëgg daañu ci def suñu kër foofu itam fa la nekkaat soobee yàlla daal ak ñu ci gouvernement bi ci 3 jours danañ ñëw danañ yëgal te souvent man damay ànd ak ñoom daañu ci nekk boo ko liggéey ñu fay liggéey incha allah. merci beaucoup lieutenant. monsieur le maire yaa ngi dégg noonu léegi waaw ndax monsieur Faye moom laaj na leen yaakaar naa ni citerne pour ñu jàppale ci waa forage bi. waaw si wàllu eaux et forêt bi comme ni ko la nekk am ñu jot at yi passé yëpp am na si li si mel ni daaw maa ngi fi woon ki fi nekk comme ni ma leen ko waxee woon daaw xëy na ren mooy ñaareelu atam bi ñuy fekkee ziar mais nee na daal li fi newoon amul lu si yokk yi lu amul si wàll si wàllu ndox mi nag am na lu ci soxla ndaxte citerne bi ngeen di soxla dafa nekk dafa paan bi nag du dara pono la dafa amul pono fi mu taxaw am na pono yoo xamante ne nii jàppale moo tax déplacement am day xaw a jafe mais am na beneen oto bu ndaw bu nekk te citerne bi ci nekk bu ndaw mais boobu déplacement bi yëpp bu fekkee ne boobu arrangé na leen
su ngeen ñëwee loolu mën nañ ko mettre à votre disposition dana leen ko rek si jamono mooy dafa ndaw waaye nag moom moo leen déplacé ñaata lay jël moom 1000 litres baax na ah. waaw rotation bi moom ñaar xanaa dina jàpp carburant bi parce que dañuy mën a bouger ci def rotation parce que loolu sax bu fekkoon ne amoon na fii fa am benn forage am potence quoi ñoom jarul ñuy def day fii rek lañ koy jëlee est-ce que am na fi ah am na fi. amul potence amul potence amul potence amul potence. amul potence ah. ala comité dafa am loo xam ne boo ci tuddee comme bu ñuy yëri forage bu ne potence dafa ware ñuy bind ne warewu fi te xamuñ waaye man bi ñuy defee te fii forage bi dem naa ba ci alaaj mataar man potence bi ñuy gars yi dafañ nii njëriñ la fi bu ñu ko defut itam bu ëllëgee da ngeen ko soxla du ngeen ko jot parce que dañ fa doon doon dindi baakat di dem suñu jaar di root te fii yow fi ñu fa war a root waaye ñoom ñoo bañ ñoom kilifa yi ñoo waxoon ne joru ko man damaa bañoon keroog bokkuloo ñoom. léegi mais kan moo fi am benn potence bu ñu doon xool yi. sëñ Diarra am na sëñ Tubaab am na. ci àll bi sëñ Diarra bi mi non Ayoma la gën a jege. fii moo gën a jege. Ayoma waaw 3 kilomètres. 3 kilomètres. fii moo moo gën a jege moom Ayoma la gën a jege. kon boobu di leen arrangé. waaw boobu dina la parce que navigation bi gaaw na. déplacement bi moom def na. d'accord. bu fekkee ne boobu aussi am problème su ñu ñëwee nañ ko mettre à votre disposition. comme préfet li ñu wax. bu leen appuyer ci carburant yi gën a. aussi gérant bi leen appuyer ci carburant yi gën a baax. waaw ci wàllu matt bi aussi amul problème comme actuellement d'habitude ni ñu ko doon defee rek su ngeen demee ba mbir mi jege si comme ni mën ngeen dem gis secteur comité d'organisation bi loolu yëpp nga xamante ne mën ngeen gis ak man li ngeen ci soxla ngeen ñëw assuré ko ci ziar beneen fànn bi it mooy gan yi ñëw dañuy faral di yóbbu ay série ak yu mel noonu loolu aussi am na quantité boo xamante ne lu ci mel ni guy su ko nit ki dajalee bu koy yóbbu war na am benn kii bu këyit bu ko daggal boo xamante ne dina ko permettre ñu ko circuler bu yóbbu ko fu ñu jëm parce que période bi ñu toll nii bëri daanaka si lu ciy bëri lu ci mel ni këyit bi aussi même chose ñu ngi faral di transporter bi dem war nañoo mën a approcher service bi sans problème ñu délivrer leen ay autorisation yoo xamante ne dinañ mën a yóbbu seen bagage ñu yeggal moom te ñoom dañu jox ci yoon bi mais xëy na nag dina am ñoo xamante dañ koy desee xam dañ ko ci yoon bi ñu jël ko waa ñu jéem a service bi pourtant